malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yami. bàyyi Serigne Saliou Mbacke nee na amee naa ci sama borom loo xam ne gàcceel na géej gàcceel na duus ya. bi madxin lasi ansa asal fulki kal xammi. ci tagg ki nga xam ni moo ma fàttaloo loru gaal gi niki njàkkare yi. malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yami. Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina nee na amee naa wala moomee naa ci sama borom loo xam ni gàcceel na duus ya gàcceel géej. bi madxin lasi ansa asal fulki kal xammi. ci tagg ki nga xam ni moo ma fàttaloo niki loru gaal gi niki njàkkare yi. marami waxaajaati li rabbi tawajahat. nee na samay sàkkuteef ak samay aajo tawajahat li rabbi jublu na sama borom. bi hamdin wa sukrin wa wali kaana bi sukmi. cant ak ngërëm ñeel na sama borom moom mi nga xam ne nekk na ñeel ma may aji fay ba ma doon aji may. muraadiya kawni abda rabbi xadima man. sama nammu teef mooy sama nekk di jaamu sama borom di liggéeykatu ka nga xam ni. uxaatibuhu bi sukri wal xubbi za azmi. dinaa déeyaaleeg moom ci sopp ko ak bëgg ko may boromuk dogu. masayaaka yaa kulli ladal kulli xat jallat. yënga ni masaayaaka say ngëneel yaa kulli yow sama lépp xat jallat feeñ na ladal kulli fa lépp. walakinaha jallat ani si'ri wan nazmi. waaye li fi nekk mooy màgg na wëlis ñi di ko woy baa ñu koy wesar. maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi. yënga ni maqaamam Seydina Muhammad wëlis ku dul boroomam. muxayaabatun fal taqra an sooratan najmi. lu ñu nëbb la lu ñu làq la boo ko bëggee xam jàngal saarum najmi. muhammadun al muxtaaru. yënga ni Seydina Muhammad al muxtaaru mooy ki ñu tànn. laa xalqa mislo. mindeef melul ni moom Mustafa. alayhi salaama man lahul amru kal hukmi. yal na nekk ci moom teraluk suñu borom musaluk suñu borom jàmmi suñu borom moom mi nga xam ne ñeel na ko mbiri ni ki àtte yi. muhammadun al maxruufu maahin wa maanihun. yënga ni Seydina Muhammad al maaruf ki ñu xam maaxin mooy aji far kéefar wa maanixu aji maye la lu ma yor da koy joxe. wa bil izzi maxsuusun masoonun anil wasmi. wa maxsuusun ku ñu jagleel la bil izzi ci tedd nga waaye masoonun ku ñu ñoŋal la anil wasmi wëlis ci lépp luy ayib moom Mustafa. mujibun mujaabun murtadan muxlikun indan. bàyyi Serigne Saliou Mbacke nee na mujibun aji wuyu la mujaabun ku ñu wuyu la waaye murtadan ku ñu gërëm la muxlikun indan mooy aji alak nooni. mubixun wa mabusun ilal urbi wal ujmi. yënga ni Mustafa mubixun aji daganal la wa mabusun ku ñu yónni la ilal urbi wal ujmi ci arab ak ku dul arab. mudiun jalla anna du janna muxallilun. yënga ni njool màkk borom màkk ak madina moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci leer. maliun Mustafa ku saf xorom la. wa masoomun. yënga ni Seydina Muhammad buy wax doo bëgg mu arrêté ngir wax ja na mu teddee ni ko suñu borom préparé. minal naasi wal waxmi. xanaa xamoo ni yàllaa ko muccal ndax moo ne ko wallaahu yaasimuka minan naas waaye ci ak lépp luy def le. madinatu ilmin murtajan millatun lana. yënga ni Seydina Muhammad madinatu ilmin mooy dëkkab xam-xam. jariun. damaa bëgg nga téel ma ko ci madinatu ilmin. madinatu ilmin. yënga ni Seydina Muhammad mooy dëkkab xam-xam. madinatu ilmin. moom taaxaa mooy dëkkab xam-xam. madinatu ilmin. Abdusalaam mooy dëkkab xam-xam. murtajan millatun lana. mooy ki ñu yaakaar ndax yaqulu kulluhumoo nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati ya irxam xayra man rafi. jariun. xanaa xamoo ni moom la ñu yaakaar tey moom la ñu yaakaar ëllëg waaye nag jàmbaar la di ko ñeme. wa min jin min sunubin wa min zulmi. ku ñu muccal la ci bàkkaar ak lépp loo xam ne tooñ la. madinatu ilmin murtajan millatun lana. yënga ni bàyyi Serigne Saliou Mbacke nee na Seydina Muhammad madinatu ilmin mooy dëkkab xam-xam. jariun wa munjin min sunubin wa min zulmi. yënga ni njool màkk borom màkk ak madina da di jàmbaar di ko ñeme yàlla ko muccal ci lépp loo xam ne ay bàkkaar la ak lépp luy tooñ. maalaahu anni bi nabi kulla fasidin. sëriñub maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina nee na mahallaahu yàlla far na anni walis jëme ci man bin nabi ci daraje yonent bi kulla fasidin bépp aji way yàq. wasirtu bi abdan qadiman bila xammi. ma mujj doon ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam boo xam ni day liggéeyal Mustafa ci lu dul njàkkar. minallahi
jóge ci yàlla rabbil arsi nga ni suñu borom mooy borom arash abxi salaatuhu ahmadu nooy def ak moom mi ne abaqi yi danaa sàkku salaatuhu dolli teralam bi taslimi lil mustafa muhjilil yammi ak dolli góoloom ñeel yonent bi nga xam ni mooy aji gàccel géej bi taslimi lil mustafa muhjilil yammi tey kenn du Seydina Muhammad